ci la ne. waa jànk nam naa la de. maa ngi nii maara sonn damaa demoon benn xew démb sonn lool. billaah ñoom soxna An seen xew mais Ramata la doon tuddal gorom bu yaru ba xale bu yaru xale boo xam ni mu baax te yaru moom lañ doon tuddal waaye na biram sambali jàmbor sanderam faxa balak borom du kuman balak ko du lingeer bi njaxara ndaw lingeer bi gis ma lu ko jomm ndax daa sëy ba caadu te deful dëri kaa boobu ma teena nelaw démb nekkuma tranquille ak xew a dem noo mujjee ni nga ñemee kaa pour maak Amady Badiane maraan naa ko 300 000 sim jànk yow nee ma bëgg naa rek sim 300 waaw fii la ne di wax lu ñorok lu ñor man daal la muy wax dara intéressé ak gémmañ gu lóor gi ne ñu la gub dama daa man daal xamul lu ma intéressé 300 000 récupéré naa ko sa wàll defal nànk nag bu gaaw dangaa bëgg xaalis Amady Badiane ay mbiram dama ciy tey jox ma 200 yi déet defal nànk damay denc xaalis bu kaa bi naree critique ma delloo ko ndax man ragal la bu naree critique ma woowaale dara lu mu saasi lu mu mën a mel mooy ko gis malaaka moo gis am na malaak rek gu nekk maareen googu laa ilaha illallah saakura waare da koo gisul baax na man rek xanaa ma di bàyyi man rek la ragal yow mii xel man mii la ragal damay bàyyi xel man la damaa bëggoon a def nànk ba xam ilaha illallah waaye neex démb damay daw dama am fu may dem ma naan ko yow foo jëm mu naa ma dama am fu may dem maa ngi ñëw dama ree bay bëgg a dee muy daw bala ko waa kii lu muy daw kii lu mel ni ku réeral ware gari jàmbur fu mu jëm Alaaji waxaguma dara lu leer ci la xaalis bu ma ko dénk su ma ñëwee mu naan ma fii la xari jaar fii la bay jaar sama sëriñ ba sama li sa xaar ga sama nangam jànk sama xel daal tey na Facheikh kaay na ma xamal la gi nga sa diggante yaag Alaaji seenu xaalis sama te ngi leen newu ci ndax dangaa bàyyi ba ma dem ci xewu ma dem kan waa ñi ngente awa saw nga bàyyi ba ma dem nga jaar ci sama ginnaaw ni danga koo dénk ñeenti birig xam nga loolu day fo ñeent ni di ngeen a manqué góor saa nga affectir ma wax ma laaj la wax la man sama avis ndax doo gis ni de wóolu ko gëlëm rek dangaa gëlëm ak nelaw sama yoon dangaa manqué góor ngeen nee na danga manqué góor a ngoog da lay tëdd ci zéro tëdd na la bu yàgg doo jàpp ki kene man mii du moom mës a tëdde gis ma nag maa fi gën a mën a négocier waaye bu dara deful lu dul jàmbaarloo Alaaji dina ma jox sama xaalis par A ou B nag maa la wax lii man sim doo laal de waa baax na kon baax na ba bañ a àgg ca sama njëkkee li yow ci loo ne maa ngi nii ma chéri bu baax boobu lay namm la bilay maa la raw yaa ngi ci jàmm maa ngi nii alhamdulilah ci loo ne maa ngi nii waaye lii na danga ko yeex a def maa gis waaw yaa ngi ci jàpp rek dangaa baax na gën damaa nopp sa càmbañ waaw dëgg neexul looloo tax te xam nga ni lii moom xam nga yàgg naa koo bëgg sax waaye wax ji rek wax ja nit ñi boo beroo moom lu ne la ñuy wax nit ñi de boo leen di sóoraale yaay raw oto ba dugg garage ñu koy réparé di wéye pièce am te amaguñ ko ngiroo ngay def xam nga ngiroo dëgg la de boo nekkee sa biir kër kenn mënu leen a tee wax xanaa xam nga waxkat kenn mënu koo tee wax soo nekkee sa biir kër dañuy wax de soo génnee ci biti dañuy wax de fu waaye nekk yaay sàmm sa der sàmm sa ngor jël yetu ngor sàmmi ko sa bopp loolu dong la bàyyiwuñu kenn moo bàyyiwuñu kenn nga xam ne noonu wax baax dañ lay waxal loo xamante ni sax yow dala boo ko yëgee sax dangay yéemu ñépp la ñuy waxal bawuñu kenn bawuñu kenn bawuñu daal kenn jàpp nga ci daal sama chéri waaw dama laa bëgg na bëgg sa càmmañ nopp leen lool kenn du yow dama la koy gërëmee nag bu baax macha allah dangay neex a tere ndax benn dong nga waa gaa lépp yow la rek yaa tax ma jël appartement dama laa nopp nag
ndax caution 300 000 fan laa koy jëlee. dama laa nopp. ah feeñal nga ko nag fisal nga ko. dama laa nopp daa nga damaa ko bëgg fisal sa sax nag mais danga càmmoñ. koo gën a fisal nag macha allah. laay ki toj nañ lekk comme ne ñoo bokk ko koriko bi. ah dëgg la de. dama laa nopp. maa bëgg sa càmmoñ moo tax moo ma bëgg la te benn doom kara. macha allah kontaan ci yow daal laa waa def. ci lan nga ne nag. maa ngi nii gërëm yàlla. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. leen daal la mu fi indi. aha muy fas soña. waaye yow tudd dangaa xoolu. ok. yoroo say bët wala dangay nelaw wala dangaa bëgg te gis. maa ngi xool sax de pourtant. xale bi maa mi jël ak rakkam jee macaroni leen bëggatuma sax macaroni dootuma ko lekkati ndax ñoom ndax nin koy defee. rakkam jooju def rasta yi bu ñëwee wàcce rasta yi jël mbaxana mi dëpp ci mel ni ku dëppoo patub gune ah nekk ci ndekete mooy doxaan façoña. maa mi de damaa jaaxal jamono ji man damaa toll waaye nag façon kii aawa la. façonnaire woowoon naa ko fi di ko laaj parce que li ma jaaxaloon mooy façonnaire chaque heure bu frère maami bi ñëwee ñi ngi waxtaan ñi ngi wéet di kafaka tàppante dafa ka tàppante comprendre nga ma woo laaj ko mu ne du dara bu comme dee que dikk frère maami la bu dee dikk day sollu sexe bu déglu ma xamee rek ni ma ngay dikk. déglu ma rek xam nga mun ma frère maami la sekkuñu dara sama xarit la xarit. ma woo ma fekkaat ko bettaat ko muy wuy téléphone di làqatu keroog dama attaqué histoire. ah waaw waaw du bëgg ku ko wax. yaakaar loolu dëgg la. ah noonu la nekke de loolu la nekke. maa am ngi jëkkër am far. ma nga am xarit bu lay may géej. man damaa jommi man. lépp maa ame la. neen dañuy naqaral alaaji ndax alaaji daa takk am meer. naqaral alaaj ñoom ñu jël koy ko nangu. teg ko seen kaw ma ne ko yéen seen bopp ngay naqaral. dëgg yàlla nag. na sëyee la ni xam la ne. bu waaw yàlla sax ko benn jaam. waaye nag lii bu ma ko toogaale naa ko wax alaaji. def ci loo man de. alaaji kay dina ko yëg dinaa ko wax. mi ngi noonu de mi ngi noonu de. baaxul ci alaaji. moo ko gën a tay. man damaa jommi. waaye wutal ku la wettali na. dégg Soda. góor ñëpp yemuñu de. bàyyi ma rek ma toog jàpp sama ñàmbur. wutal ku la góor ñi wettali. ñoom ñëpp ak ñi ma ko sañ a wax ñoom ñëpp a. déedéet ñëpp yemuñu na. waaw baax na. baa ma mooy may la bàyyi laay njaay. surtout Alboury Njaay boobu góoru Nogoy Njaay ak Asu Njaay. dégg nga. góoru Fassisa Njaay góoru Awa Njaay. dégg nga. góoru Mati Demba ak Faama Njaay. comme takk sa ndey liggéey na ak ñoo baax te yërëm jigéen jolof jolof boobu. Baadu. Baay Faal baa ngoog booy wër Baay Faal ba gis ko. katamul dëkkëri katamul la. kon baax na. waaye daal. li nga sol tarkal la laaw la cat. ku la ko ñawal. caama sekk de ma ko jox. caama def na. macha allah ni ma ñëw ko ba pare ni ma yendoo ko ma ni ko yendoo. lii kay mën naa. mën na dem fu ne. mën naa fi taxu ba fu ne. macha allah. waaye leen na ma ci naqare maam bu sa mi ci ñawat. maam bu soo bëgg lu baax. maam bu sa te la ci ñawat doomi Anta Sëy. macha allah. ak Moodu rafet Maam. na lii moom wutal ma ci. bëgg naa ci. dina la ci ñaw ñaw rek lay def yow am na yeneen dàq yi sax. ma xel la ci jus bi. yow bu ma xeele jinjeer na may ma ndox rek ma naan jinjeer day fayu di te daa tàng. maa bëgg mu fayu nag yow. déedéet baal ba guddi na ma naan jinjeer ji. tamit jinjeer day fayu naaj bi daa tàng. gis nga fi mu ne ndox rek ma bërëngoo moom. nga bërëngoo moom. bu yéen. baax na. ay maa noonu de maa jongo ma jëkk. laay nag kenn du yow. waaw góor yu jigéen jongo ma. xanaa lii dafa leer. yàlla daal lay xam ji boole dëgg neexul. ay kontaan naa nag. maa la gën a bëgg. kontaan naa man yow sa mbégte laay wër. macha allah la. foo ne man léegi bëgg léegi yàlla na yàlla lafal cat daal. waaw macha allah waaw. kese. yal na yàlla laf cat. amul leneen. cat rek la ñuy ñaar. waa Alaaji. Alaaji yow ba ma fi bàyyi ba tey yaa ngi tëdd. damaa sonn. lan moo la sonal. Soda. Soda lu la sonalee. Soda bay bëgg a rey tutu. Soda amul appétit Soda du reer. Soda guddi Soda bëccëg. Soda du ma wàcc. Soda lu muy def say te Soda boo defee premier mu enseigné la enseignement deuxième. Soda prolongation. maa wax lool. bu série de pénalty. yaa dégg Soda. 10 heures. Soda 11 heures ma ñëw. minuit 2 heures ba 4 heures du matin. Soda du ma bàyyi.
Soda may bëgg rey. la ci góobe gar ko. non Aladji. Fam jigéen joo xam ne dañuy yaa dajale seen ñeenti jeeg kay loo ci góobe rek gar ko. façon garab bu ne naan naa ko reenu sulukum reenu senjeñ. du yaa dugg ci ñeenti jeeg yow loo ci góobe rek gar ko. bon bu loolu weesoo tuuti vraiment dama am problème aussi. problème. waaw te wax dëgg yàlla yow waruma laa dugg. Fatou Cheikh dafa am xaalis bu ma dénkoon bu toll ci 4 millions waaw pour këram ñu war ko tabax xaalis bi fii laa ko defoon 4 millions yi fii laa ko defoon mais xaalis bi xam nga rek xaalis seetaan la ah ma am lu ma ci comp amoon problème as tuut rek ñu demati ma compaat ci amaat quelque temps ma am problème bu rëy boo xam ne c'est nécessaire ma dank la ma dank nag ëpp comp ya dama newoon bu ma fayee ko fin du mois poste ma complété ko waaye dank ba nag ba mu dikkee daa rëy léegi ma ne comme que somme poste dafa am indemnité bu ñuy jox dinaa ko ci delloo indemnité bi léegi ñëw ko ñu ne déet na waay ma constaté it xaalis bi dama ko defee fii ci saag bi denc ko ca kër ga saa yu ma ñëwee dinaa fekk ñu rocc ci dara xaw ma nag koy roppi waaye foofu ci kër gi maak soo daa fa ne ci foqul ba nu ndawal la ñu ne ga des ma dem ci benn programme suñu mbokk Haalpulaar yi benn wango bu mag bu ñu doon organiser terrain en commun ah sa woykat bi ndeysaan woy ma sama yaram tàng mu woy sama papa Hamadi Kumbel woy sama yaay Yacine Seck woy sama nijaay Alaaji Amadou Seck sama yaram tàng may saq di joxe rek di saq di joxe di saq di joxe di saq ndax tuuti xaalis bi fi mu ne presque jeex na li ci des bëritu borom xaalis bi nag mu ngi may laaj xaalisam léegi xaw ma ban solution la moo tax may làqatu fu ma dugg mbedd meeg kër gaag fu ne la may wër fu ma dugg mu ñëw taxaw boole ko di ma woo téléphone guddi di ma woo téléphone bu ci te lii bu jëmee kaw dinaa am problème gàcce gu rëy lay doon ci man. Aladji Fatou Cheikh di jigéen liggéey xaalisam bu toll noonu yore njabootam géey bëgg cee tabax këram géey nga naan dama ci doon roppet ak comp ak dompet ak i dànk. lekk xaalis jàmm naa seetaan. ci compat dànk. Aladji solution bi de lenn kese la nga jug fii nga tëdd dem ba ca këram wax ak moom. waaw loolu la gis. Aladji jugal. xam loo fay fekk ah dénk la xaalisam bii ngay coppite ak tànk ak mu ne nga dugg ca. ah waaw baax na. loolu nga gis. lu ma gis leneen. baax na. waa demal. millions. yow jàllal. woo ma man kay musuma laa woo jàllal. ay 4 millions jàmbur nga naan coono na ko. Alaaji jàllal. jaay ma naan man nga jaay ma faas naan ma mant la quoi c'est pas sérieux tamit alors yow ndaanaan noo def yow dafa am lu ma doon xalaat mais defe naa loolu du mujj nekk ma bëggoon li ma la joxoon muy 150 000 yi nga delloo ma ko ba jamono neex ñu door a songu clip bi quoi parce que voilà loolu daal mooy mën a am incha allah. mais lan moo tax nga bëgg jëlaat 150 000 yi. voilà li tax bëgg koo jëlaat c'est simple si nga jabaru alaaj bi cousine am bi mooy ñeenteel bi cousine am mooy Fatou Cheikh xam nga ko dafa am lu ñuy waxante woon pour mu lijjanteel ma 300 000 kooku ndekete trian la
kooku sàcc la man c'est du jamais vu ñu wax li ñuy wax mu ne ma naa ko am lu ma ko indil mu am lu ma génneel ah 300 000 laa koy jox mu génneel ma 600 000 léegi ma jox ko sama xaalis génneetul 600 000 mootuma delloo samay 300 000 ba léegi dara. kon xam nga yow seet nga li ngay wax yow. yow xanaa yow da ngaa dof yow. maanaam ci ban côté. yow nga jox ma sa xaalis ma jox ko gars yi nga xam te ñoo war a nekk ci clip bi muy promoteur bi ak kii monté ak caméraman bi ma jox leen xaalis pare yow nga bëgg naa ma jox la 150 000 foo ko teg yow. non erreur nga nag. non erreur non bala ngaa jël sama xaalis nag di ko tasaare da nga ma waroon a wax. mais yaa bëgg clip. non mais maa bëgg clip mais amaguma clip ngay tasaare sama xaalis quand même. yow da ngaa war a dolliwaat ni mën a complété gars yi ñu mën a liggéey ci liggéey bi. waaye xoolal du yoon nag du yoon ngay jël sama xaalis di ko tasaare de. te sama xaalis ma ko fayda yow. Amady xamal laa lay xamal man maa la gën a dof man criminel laa bandi bu mag laa gon laay doxantoo. gis nga boobu moytuwul dama lay rey suul la te kenn du ko xam koro bëggoon naa laa lekk bi pare dama lay naan waaw. non dama la posé question. waaye sama cousine moo sanc bees fii moo tax ma ñëw di ko seet nan la. ok yow ma dama war a ñëw fii. waaw non déglu ma rek yow xam nga boobu ba léegi maa ngi lay wër yow tu es un menteur yow fenkat nga. yow fan laa la fenal. Amady fenkat nga. mais lu ma la fen. Amady lan nga fat Soñan Amady lan nga wax Soda Amady lan nga fat Cheikh dem di yàq sama derman naan kër gi moom ma ko di ma toroxal di ma humilier te yow maa lay jox nga lekk la jox nga naan. waa Aladji yow lii la la nii. waaye kii si na imbécile waaye. waaye xanaa Aladji bi. gis nga boobu. waa Aladji yow. Aladji muy yéen. kay yow sa waaj yow yëg nga ni trian la. sama waajan. ki ngay àndal di riite mbale ci dëkk bi. ñëpp yëg ko yow da ngaa defe ne li nga nekk yàgg naa naan yëguma ko keroog laay jëm këram nëppal yem ci yow ngay génn ci buntu kër gi yaa ngi sol son mel ni uul yow te ngaa yem ci seen sëy bi moo gën sa cagatu gi Alaaji daal moo ñàkk sens ndax ñi mu dajale kenn baaxu ci ay sàcc ay cagatu ay sëriñtu pédophile sax am na ci ndax yaa ma doom ji ndaw ji mi ngi ci cagatu gi yow waxi noppin ah yow lii lan la yemal sa jëkkër Amady Badiane dimbali ma yow bëri nga wax torop Amady Badiane xoolam moytuma de yow Amady Badiane munoo bàyyi di ma ji naka sudul noonu yow yow sonal nga ma de yow am nga jom keroog jiñoon nga ma ko ma menacé la dama la yóbbu gendarmerie nga pare ci tey nga dikkaat Amady Badiane moytuma yow da ngaa fàtte en tëllëj de yow loo sonalee nit ñi nii Amady Badiane nag yóbbu la gendarmerie jot na de yow di nga ma indil preuve yu leer nañu yow maa ngi daanaan dañuy def naka sudul noonu yow soo bàyyiwul dama accuser loo xam ne amoo ci benn preuve yow dinaa régler say problème de ku yebaate nga yow da ngaa war a dem lijjanti sa problème bi nga nekk da ngaa defe ne nit ñi xamuñu ko yow pour yow xaw ma lu la fi indi yow sa big moo dul bind moo tax nga ñëw fii yaa mun a fen sama big xoolal jox ma sa lettre yow naa la bindal ba pasal la ko waxoo dëgg man sama lettre doo ci bind ndax sa grand frère si bind te xoolal big feutre laa yore man sa big boobu du bind laa waaye yow fekk see ak sa xottu taan yu ëppante yi xoolal duul yow baale loolu duul ma merde nga mestil